yàllaaw bil Mustafa sindidi yàllaahu wa bi ñaar fukkeelu xar baax ak juróom ci téere Minahul Miskiya fil Xawaarixil Makkiya Cheikh Mouhamadou Lamine Diop nee na ku ñuy wax Ahmad ibnu Ahmad Zeyn ad-Daymaani mas na ma nettali ne ma daa am mbokkam mu bokkal ndey ak baay ñu di ko wax Ahmad Salim moom Ahmad Salim moomu nag ak yeneen mbokkam dañoo mas a ñëw njaareem ngir siyaare Sëriñ Tuubaa fekk booba Ahmad wul Ahmad Zeyn mii ma nga woon ca dëkk ba mu ànd ak ñoom indi leen ci sëriñ bi ndax moom moo leen ko gënoon a miin sëriñ Mat Lamin nee na bi Ahmad di ñëw ak mbokkam yooyu nag dafa indaale ab kaamil ak ñaari saxiixul Buxaari di ay téere hadis ngir jox ko sëriñ bi àddiya sëriñ Mat Lamin nee na keroog bi ñu ñëw bisub àllarba la woon ci ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru rakkaat ji gàmmu ci atum 1341 dëppoog 1923 Ahmad nee na bi ñu agsee ñi ngi fekk sëriñ bi ci mbooloo mu bari ci waxtu ginnaaw tàkkusaan nee na mu toog ci biti moog mbooloo mi mu àndaloon waaye nee na fi mu toogoon noonu mi ngi gis sëriñ bi te mi ngi koy dégg ndax nee na daa xàmmee baatub sëriñ bu mag bi sëñ Mat Lamin neen Ahmad dane ko sëriñ bi de xàmmee naa baatam ndax moom de buy wax day mel ni baat bi day riir foo toll di ko dégg Ahmad nee na booba nag man maa ngi dégg sëriñ bi di wax ak mbooloo mi naan leen bi ma jullee tàkkusaan ba noppi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa nekkaloon nee na ma de Ahmadu yow de dama laa sàkkul ci yàlla mu jox la alxuraan ak xadis ñu dénk la ko nga sàmmal ko ko Ahmad mu ne eskay cay mbir mi yekk kawe nee na bi sëriñ bi waxee loolu rek jël ya daal di tàmbale mbooloo ma fa nekkoon ku nekk sa façon jël sëriñ Mat Lamin nee na bi ma Ahmad wul de Ahmad Zeyn nettalee lii nag dama ko laaj ne ko waa booba lan moo la teewoon a dugg ci biir keesug sëriñ bi yaag ñi nga àndaloon nee na Ahmad ne ko booba kat bëgguma jekki-jekki rek dugg ci biir keesug sëriñ bi te awma ci ndigal ndax loolu kat duy teggin nga xam ne Ahmad moog ñam àndaloon ci ëllëg sa la ñuy soog a gis sëriñ bi mu dalal leen ñu jébbal ko kaamil ba ak ñaari téere xadis yi ñoroon loolu nag mu def kéemaan lool ci sëriñ bi ndax sëriñ Tuubaa dane téere yooyu ñu ko indil de day dëggal ak di seede loolee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam newoon sàkkul naa la ci yàlla mu dénk la alxuraan ak hadis te boobee mu ko waxee ci la ko ñii indiloon téereb alxuraan ak téereb hadis jébbal ko ci ëllëg sa kon nag mu ne lii dees na ci déggee ne Sëriñ Tuubaa moom yàllaa ko dénk alxuraan ak sunna te loolu liggéey bu rëy bii mu liggéeyal yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek doy na ci sëkk seede وابلنا كل ما نختار يلا